mbokk yi daleen ak jàmm seen YouTube bii di MSTK TV ñu di leen nuyu bu baax di leen indil nag kàddu yi maître Ciré lii ginnaaw bi mu yendoo tey fële ca conseil constitutionnel depuis ci suba depuis 9h ba ci guddi gi mi nga fa ñu doon saytu nag li nga xam ne mooy dépôt de candidature yi nga xam ne si bi ginnaaw bi ñu collecté li nga xam ne mooy dépôt de candidature yi ca suba ba léegi nag ñu sëggoon di càmbar li nga xam ne mooy dossiers yi nag dafa xawoon a bëri parce que 93 dossiers yi ni ñu ko waxee juróom-ñeent fukk ak ñett ñoom ñoo déclaré seen candidature conseil constitutionnel nag kenn ku ci nekk da koy càmbar bu ko càmbaree ba noppi jeneen lay jox am numéro nga xam ne numéro sàngam ngay am incha allah taala ni ko maître Ciré li waxee nag suba incha allah taala day mel ne bu président Ousmane Sonko moom lañ njëkk mooy numéro 1 waaye nag bu fekkente ni ca nombre moom ma ngi am numéro 4 numéro 4 nag ñi xam wàllu chiffre nee nañ numéro bu baax la macha allah waaye lu mën a xew rek maître Ciré li am na ay leeral yu am solo yu wax xam la ne bu fekkente ni dañoo dem ci li nga xam ne mooy tirage au sort bokkut ak li nga xam ne mooy sëgg ci jëmmi candidature bi li ñu njëkk a xool rek mooy jëmmi parrainage bi nag baax na wala baaxul bu fekkee parrainage bi baax na ñu daal di jàll léegi nag loolu am na ay kàddu yu am solo yu ci wax ñu mas a déglu ko. waaw li ñu mën a wax moom moo di juróom-ñeent fukk ak ñett ñoom ñoo déposé ay dossier léegi nag tirage bi dañu bëgg a xam ëllëg day tàmbali naka lañ koy doxale ñi nga xam ne ñoom ñooy jiitu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy mujj ndax bu fekkee nag dañu ne woon rek ku njëkk a déposé yow la ñuy njëkk a examiner sa dossier léegi mënoon na indi xëy na ay buuxante indi yeneen i jafe-jafe wante nit ñi ak ordre boo mën ci déposé yi tey dañoo taw ñëpp fekkee ko ñu dugal tur yi après ñuy génne benn par benn Ousmane Sonko nag moom moo njëkk a dugg conseil constitutionnel le 11 décembre ñëw yëgal ñi nga xam ne que ñoom ñoo porté candidature mu di le Front National di Union des forces patriotiques ak lan la tuddee le conseil pour le développement le crédit donc kon moom dossier moom mooy numéro 1 tey ci tirage bi mu ngi génn ñeenteel muy le dossier numéro 4 le candidat numéro 4 bi nga xam ne que war nañu xool parrainage may leeral ne xool parrainage bokkul ak xool dossier candidature léegi nag ba nga xamee ne que pare nañ lépp mu doon ñeenteel ba ñu ko xoolaatee Ousmane moo doon encore premier ci suba 9h30 dañuy xool dossier parrainage ba xam ndax jaar na yoon su fekkee jaar na yoon nag mu def étape mujj moom moo di dossier yëpp la ñuy xool pour seet ndax li yoon wax def na ko te loolu maa ngi dalal seen xel lépp loo xam ne yoon wax na ko yoon laaj na ko dossier bi bañ koy déposé le 12 décembre maanaam lépp kon boog bu fekkee ne que yoon la ñu jàll Ousmane Sonko nañ ko séntu au palais le 25 février 2024 incha allah. souvent dafa am ñaari points yoo xamante ne citoyens yi dañ koy souligner mooy caisse de dépôt et de consignation il paraît que jox na ko attestation bi ak l'acquittance et aussi ñu ne casier judiciaire bi nga xamante ne da ko déposé donc loolu tamit am na problème ak condamnation bi nga xam ne loolu lañ ko loolu da nga lay tontu si loolu. bon xam nga casier judiciaire dafa am casier judiciaire yi dafa bari dafa am benn am ñaar am ñetteel bi lañ laaj léegi ñetteel bi ñi nga xam ne que déposé nañu ne nit ñi xam ne que dara binduñu ko te dafa méngóog li yoon wax kon loolu ay kasaw la dégg nga casier judiciaire bi mu déposé c'est un casier judiciaire vierge kon boog répondre na aux critères li nga xam ne nag moom moo di caisse de dépôt et de consignation ñoom non seulement jox nañ ñu suñu reçu de versement dégg nga jël nañu suñu chèque wante bu ma tijjee sama sac da ngeen gis ne que xaalis bi 30 millions yi nga xam ne moom lañ joxe nekkatul suñu compte kon boog bu ñu joxul quittance kooku seen affaire ñun def nañu li yoon wax moom moo di fexe indi preuve ne que ñoom ñoo ñu bañ a jox suñu quittance ci mandé te loolu conseil constitutionnel atte na ne ko bu fekkee ne que administration
buur moo indi ay gàllankoor te fekk wéeru ko fenn bu boobaa gàllankoor yi boo indee kayitu huissier bu koy wone sa kayit day jàll. looloo tax ma ne que Ousmane Sonko dossier bi mot na dossier bi jaar na yoon te incha allah rabbi Ousmane Sonko dafay dem aux élections de 2024. mbokk yi kon ñoo ko déggandoo maître Ciré Clédor Ly kàddu yu am solo yooyu mu wax leeral li nga xamante ni si nii moom la yendoo foofu tey wane ne ñoom dossier yi ñu déposé lépp mën na amu ci lenn loo xam si dafa ñàkk a jaar yoon. bi ko journaliste bi laajee ne ko li nga xamante ni si nii mooy quittance bi nga xam ne da ngeen ko waroon a amee fële ca CDC te yéen ñëpp nit ñi dañoo wax ne amoo leen ko maître Ciré Clédor Ly li mu ko tontu dafa nekk kàddu yu am solo dana ko loolu seen affaire la. parce que ñun dañoo joxe chèque buy wane na 30 millions mi ngi ci ñu vérifier ko xam ne dëgg la 30 millions mi ngi ci ñu daan ñu jox kayit bi wane ne jël nañ li nga xamante ni si nii mooy suñu chèque bi. ginnaaw ba loolu jàllee tamit mu ne ko sama saak su ma ko génnoon dinaa la wan luy firndeel ne 30 millions yi jëlee nañ ko ca banque ba sagam nag 30 millions yooyu jël nañ ko te ñoom nanguwuñ ñoo jox kayit bi wane ne jël nañ ko loolu seen affaire la. leneen lu mu ci leeral doon lu am solo trop mooy ñi nga xam ne si ñooy conseil constitutionnel loolu dañ koy jël en compte. parce que loolu lépp dañoo jël huissier de justice boo xamante ni si nii fee yooyu yëpp da ko bind ci kayit daal koy leeral te loolu nag day nekk kayit bu am solo boo xam ne si conseil constitutionnel dañ ci mën a sukkandiku bu baax a baax. nee na ñi nga xamante ni si ñooy CDC jox leen kayit bi wane ne jël nañ 30 millions yi ak ñàkk lañ koo jox teewul na ñoom joxe nañ ko. leneen li ci am solo tamit mooy am nañ kayit bi wane ne ñoom joxe nañ ko te it boo bàyyee xel ci boppam 30 millions yi boo demee ca banque ba da ngay gis ne ñoom jël nañ 30 millions yi vidé nañ ko. loolu nag nekk kàddu yu am solo nee na maître Ciré Clédor Ly daal ne suba incha allah da leen sëgg ci li nga xam ne mooy dossier Ousmane Sonko te rafet nañ jot na dana jàll élection 2024 yi incha allah taala le 25 février président Ousmane Sonko dana ci bokk. beneen nouvelle bu mu ci joxe tamit mu ne rafet nañ jot ne président Ousmane Sonko mooy gagné élection yi parce que jàpp na ne mooy candidat bi nga xam ne moo ëpp doole ci candidat yi kon nag ñu ne jox dig daje beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.